Baara Ousmane Sonko nekkul medd boo xam ne tànn da koy lekk Ousmane Sonko yaakaaru askanu lëmb la te askan wi kenn du tas seen yaakaar yéen ndaw ñi lii jot na ginnaaw dee lii jot na lu jiitu dund Ousmane Sonko ci kaso bi Macky Sall ci liberté loolu xel xalaatu ko. kaso duutul taxaw Sénégal wala Ousmane Sonko nekk ci liberté munoo boole rey askan wi rey ndaw ñi tas seen yaakaar taal réew mi ba pare bëgg a yàq yaakaaru ndaw ñi loolu mënta nekk ndaw ñi duñ la bàyyi mukk ci li nga nekk yow Macky Sall. bu fekkee da ngaa yaakaar ni yaa moom askan wi di nga xam ni fi nga nekk askan wi ñoo la fa teg dooley police du doole dooley gendarmerie du doole dëgg mooy askan wu décidé pare pour libérer seen bopp. ñuy nekk ci naqar Sénégal Macky Sall waratu ko jiite ñuy nekk ci bànneex Sénégal Macky Sall waratu ko jiite fépp foo xam ne bu fa dugalee Sénégal ndaw ñi dina dee pare na pour dugal fa Sénégal te amul lenn lu muy xalaat wala lépp lu mu ci ragal. yéen ndaw ñi seen avenir mi ngi seen loxo bu yàqoo yéen a ko yàq bu defaroo tamit yéen a ko defar. Macky Sall bu tasee seen yaakaar dafa fekk yéen a dëggalul seen bopp ci seen yaakaar. xoolal Afrique ñi ñëwoon ñëpp ngir libérer leen dañ leen a seetaan ban dee africain boo ñëwee ngir libérer ko du la sotle waaye da lay seetaan nga xeex. yéen jeunesse bi bu leen war Ousmane Sonko yéen jeunesse bi bu fekkee ne Ousmane Sonko Lat Joor la bu leen nekk Demba War bu fekkee ne Ousmane Sonko dafa taxawaay yonent yàlla Moussa bu leen mel ni waa banu Israël yabal ko mu dem ngeen des ci ginnaawam. yéen jeunesse bi bu fekkee ni seetaan ngeen Ousmane Sonko gis naa seeni rongoñ di toog gis naa ngeen di réccu gu raw gi waa Burkina Faso ñàkkee woon Thomas Sankara seen tekk gi baadu wor bis bu ngeen waree Ousmane Sonko yaakaaruma ni dina leen jég ci àdduna. lépp lu Ousmane Sonko ñàkk ndaw ñi ñoo ko xañ lépp lu Ousmane Sonko ñàkk jeunesse bi ñoo ko xañ. man de yërëmuma ndaw ñi judd ci buumu jaam yërëmuma ndaw ñi dund ci pauvreté waaye dama yërëm ki ñëwoon ngir libéré leen ngeen seetaan ko ba mu dugg ci buumu jaam njabootam ñàkk ko. bul fàttee abonné wu ci page bi te nga partage vidéo bi ndax ñu bëri xam ni léegi compte bi mooy dox beneen compte bi dañ ko saboté.